mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat tey ci xibaaru météo yi ci ay bis yi ñu génn amoon nañ sedd boo xam ne takku na bu baax loolu nag ay niir la ay niir yoo xam ne feeñ nañ bu baax joxe ay taw sax fu mel ni Kaffrine foofu am nañ fa fanweeri millimètre ak lu tegal yenn gox-goxaan yi am nañ fa juróom fukki millimètre ci région de Kaffrine foofu taw yi feeñ na fa bu baax côté Casamance tamit am nañ ay taw yu xaw a yemamaay par yenn saay parce que ngelaw li nga xam day indi guusaay moo yéeg as lëf booleeg tàngoor boo xam ne desoon na fi am ay taw yooyu nag nekkoon na ba tey jii jëm ëllëg surtout ci bët saalum réew mi ak bët digg réew mi yenn gox-goxaan yi loolu nag ànd nag tàngoor boo xam wàññeeku na bu baax ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox asamaan soo xam muur na bu baax a baax donc nag jant bi du feeñ guusaay bi mi ngi wàññeeku naam mais nag niir yi nga xam dafay nekk moo fi nekkagum loolu di xaw wàññi nag température maanaam tàngooru bëccëg bi ak tàngooru guddi googu nga xam dañ ko doon am fan yi bu baax a baax guddi googu sax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lan la ñuy jox ay niir yu takku nañ ko am ci gox-goxaan yu bëri bët gànnaar bi sowu réew mi niir yu takku daanaka jant bi duñ ko gis lu bëri loolu nag ànd nag tàngooru guddi goo xam dina wàññeeku fu mel ni Thiès na am ñaar fukki degré ñaar foofu mooy gën a sedd Ndakaaru guddi gi na xaw a tàng tuuti parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñaar Ndakaaru sax mooy gën a tàng moo Matam boole ko xoolee li ci des nag ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré juróom lañu am ci gox-goxaan yu bëri digg réew mi fu mel ni Linguère jàpp fële ca Podor bët Saalum bi tamit foofu na am ñaar fukki degré ñeent fële ca Sédhiou ñaar fukki degré juróom ñu am ko diggante Ziguinchor Kolda ba Kédougou ñaar fukki degré ñeent foofu nag dañ fa am ay taw fu mel ni guddi gi ay taw yu xaw a yem rek diggante Kolda jàpp Kaolack Sédhiou ba côté Ziguinchor ay taw yu xaw a yemamaay bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool bëccëg gi nu muy demee niir yooyu nag continué ba tey niir yu takku nañ ko continué ba di ko am ci bët gànnaar réew mi ak côté sow réew mi ak ay taw yu xaw a yem nañ ko mën a am ci digg réew mi fu mel ni Diourbel jàpp Kaffrine foofu ay taw yu xaw a yem nañ ko am ay wis-wisal la ñuy am Mbuur tamit nañ fa am ay taw yu xaw a yem Kaolack ñu am ko fa Sédhiou fu mel ni Kolda ak Ziguinchor tam mën nañu am ay taw yu xaw a yem loolu nag occasion la pour sama mbokk béykat ñu bàyyi xel bu baax ci taw yoo ngi xam ne ay taw daanaka jeexitalu nawet la ñu mën ko méngale taw ëgg ak jeexitalu nawet loolu nag ay taw yu xaw a yem lay am mais mën naa am ay yàq-yàq nañ ci bàyyi xel bu baax mën a protéger seen ndéq yi nga xam am nañ ko ak dugub ji nga xam ñu ngi koy soog a góob penku réew mi nag ay asamaan si dina nis ba tey tàngoor bi fi muy gën a fesee fu mel ni Tambacounda du tàng boobu na am fanweer degré juróom-ñett Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñett Dakar mooy gën a xaw a tàng gën a ñàkk ab tàngoor fanweer degré ñett ñu am ko diggante Sédhiou ak Ziguinchor mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeetle ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam